xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Guy Marius Sagna di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal di akub député biir assemblée nationale yëkkati na ay kàddu daal di tëkk bu baax a baax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jëmale ko si lu na ma daal di nekk taxawaayam jëmale ko ci candidature kii di président Macky Sall en tant que secrétaire général ca biir ONU si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Guy Marius Sagna ne ci mois bi ñu daal di nekk lañ na ma daal di amal 29e sommet de l'Union africaine ca Addis Abeba ca biir Éthiopie te ne ci li ni mel namm nañ fa daal di examiner dossier candidature kii di président Macky Sall comme secrétaire général bu Nations Unies nee nag si li ni mel daal dinay for ci bëyi weeka ne lu ëpp ci ay dirigeants africains namm nañoo daal di soutenir kii di Macky Sall jëmale ko ci candidature am ca biir ONU waaye nag ne si li ni mel moo ngi ciy tëkk bu baax a baax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ne ci semaine yi ñu génn son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bàyyeeko woon ci réewu Sénégal dem ca Togo daal di fay taseeg kii di Denis Sassou Nguesso mi nga xam ne moom moo fay président te ne ginnaaw ndaje loolee ay médias togolais dañoo daal di fësal que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu gisante kii di Denis Sassou Nguesso ba noppi namm naa daal di soutenir kii di président Macky Sall di ancien président de la République ci réewu Sénégal nee nag son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu amalee li ni mel na daal di xam que ne moo ngi déshonoré mémoire plus de 80 personnes yi nga xam ne dañ leen a poomoon ci régime président Macky Sall ñoo xam ne dañ leen a tooñoon ba noppi tëj leen ak ñoo xam ne ci manifestation yi daan am ci réewu Sénégal foofu lañ jëlee seeni blessures yi nga xam ne tey moom moo leen def ay woy laago ba faw ci àdduna donc ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye lu ko war moom mooy mu bañ a daal di soutenir candidature kii di président Macky Sall ndax ne kookee ñaawte fi mu fi jot a def kenn fàttewu ko te ne dañ ko war a àtte. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.